Amadou Ba mënuñoo yab de ndax dañoo bokk di liggéey yàgg naa jël lu mu warul jël ma ne ko tegal ci suuf xam na ko. xam na ko jiite na direction générale des impôts mayor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal. man vérifié naa entreprise bindu ko ay milliards mu laal ko bugg koo wàññi ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. oh Amadou Ba Macky Sall war nga maa wax lim la def li nga ko def war nga ma ko wax. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëriñ Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóoro ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi man gëm naa ne Amadou Ba du candidat wu Macky Sall xam nga loolu yàgg naa kaa dégg mais man gëw ma ko woon parce que mënu ma woon comprendre Macky Sall nan la mën a tànnee candidat am ba pare te du ànd ak moom mais ak li ma gis nii gëm naa ne Macky Sall Amadou Ba du candidat parce que nag Amadou Ba instant yi problème yaa ngi doog a démarré problème yaa ngi soog a démarré ndeketi waa ji kon kii na du samay wax de waxi président Ousmane Sonko la nee na da daan randal de nii la ko waxee nag nii man jottali kese laa ci am mais gars yi dafa am lu xew quoi gars yi xam mooy ma def nii pousse tuuti ngeen seetaan vidéo bi xool leen xar ma def nii. Koulibaly Badio Kama day metti nag du yomb de da nga foog ne day yomb billahi élection yi du am 2017 bi nga wax moom la ñuy dem nagaluñu kenn ku dul waa Kër Sow ba xam nañ 2017 bi la ñuy dem 2017 ba mu tëral dama ne ragaluñu kenn ku dul waa Kër Sow ba donc lañu ragal ñiy sànnee ko toj ko yàq ñun nag dañoo jàngalul toj jàngaluñu toj jàngaluñu sànni xeer jàngaluñu yàq nit ki nag da nga ko poussé ba def luñ bëgg a def waaye nag dañoo war a rus 4 milliards yi Amadou Ba joxe ñu ci seddu bëri nañ ñu ci seddu bëri nañ 4 milliards la Amadou Ba joxe ñu ci seddu dañoo bëri waaye nag Karim Wade doom ju baayam dafa neex mu nekkul yàlla mënalu ko dara waaw xaalis yàq na àdduna xaalis yàq na réew mi 4 milliards yi Amadou Ba joxe juge yëpp a ci seddu amul juge ba amut juge ba amut Amadou Ba traiteur boobu jàmbu bon boobu nga xam ne Macky Sall la njëkk a jàpp paaka dem jàpp Macky Sall paaka li ko Macky Sall defar non wajo kii du ko def laa ilaaha illallah li ma jàng la yéen wajo wajo patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy rek fi ana fekk ak pëleur rek dëkk bi toj na dëkk bi ay mais PDS yéen PDS réew ngeen astafurlah non neexul ba neexul mais waa PDS yi ne réew quoi yéen ñu yabaate ngeen mais yéen doo leen nekk ay nit ngir yàlla ngeen dimbali seen bopp tuuti quoi bokkoo leen baleen yéen c'est fini ci politique c'est fini parce que da ngeen a def li nga xamante ne nii maanaam politiquement yéen c'est fini yéen imagine toi yéen 2012 ngeen gëj a am candidat ba léegi xam ngeen ne parti boobu tur bee fi nekk rek mais parti bi dee na élection bu ñëw ñu éliminer leen ngeen siisu quoi ngeen yaakaar ne lii mooy politique yéen daal yéen benn nit la bu dul kooku du doon keneen pour yéen loolu mooy politique ay la borom dëkk bi jàngal na leen nu ñu politiquer ba sonn ngeen lànk gis nga am réew du maa fi ne bu dul man du doon keneen dee leen roy ci borom réew mi te ngeen xam ne fii du
benn nit a fi war a nekk bu dul moom du doon keneen affaire bi du affaire de nit affaire de projet la mais yéen seen projet lenn kese la mooy nan ngeen di def ba ne waa ciix ci nguur gi parce que da ngeen koo ñamoon mu neex nag gis ngeen nguur day dofloo nit gis nga loolu ngeen mosoon noonu fi mu toll nii tant que yéen mosaatoo leen ko ay dof ngeen di doon doo leen mës a wér doo leen sa xalaat ay xalaatu nit moo tax ma gëm ne seen ndof gi ci ngeen di deewee parce que nguur gi pare ngeen si doo leen ko jëlaat doo leen ko laalaat bu soobee yàlla pare woo leen pour defar réew mi da ngeen a pare pour defaraat seen bopp parce que nag fa ngeen jógee daa métti de nguur surtout nguuru Afrique yi nga xam ne boo xasee ba toog boo dul liggéeykat dëgg da ngay daal di jàppee sa bopp buur yor alal ju bari di taxawaalu di def lu la saf laa ak président Bassirou Diomaye Faye seen caaxaan yi seen tappale yi di ngeen ko teg nale te jublu ci liggéey waaw bu fekkee pare woo leen pour liggéey tàllal leen ba caaga njaay te yéen ay tappalekat ngeen yéen ak Amadou Julde Ba 6 la ak 9 te man Amadou Ba dama ko dégg muy appelé waa PDS pour ñu ñëw ànd ak moom quoi liggéey nee na waa PDS nañ ñëw liggéey ak moom te waa PDS ñoo ko jiñ corruption gars yi seetaan leen vidéo bi. Mon ambition, c'est d'ajouter d'autres forces, comme le PDS et les autres, pour qu'ensemble, qu'on puisse sauver, qu'on puisse préserver la République. Nous gagnerons ensemble, nous gouvernerons ensemble. léegi man mënuma comprendre yow ñoo xam ne nee nga dañ laa jiñ sàcc ba ñu reporté ci ay élection ndax nee na yow yaa sàcc yaa corrompu ay juge conseil constitutionnel léegi yow ñooñu nga ne leen kaa leen ñu liggéey foo leen liggéey jëpp waaw mën ngeen a liggéey kay parce que yéen am Sénégal li fi nekk kenn du ko wax de yéen non politicien kii nii mooy système bi respecté woon askan bi de mais bu dee da ngeen jàpp ne yéen Sénégal yéen lañ ko yéen daal yéen a ko moom yéen a war a yor si réew mi yor suñu milliard di gundaandaat ka naata talax di ñu naxee ay BRT ki stade ñu continuer ñun di toog si bopp ko ñi di naan ataay ak di kaa non loolu c'est fini jeex na ñun dafa jot ñu dugg ci suñu réew mi taxaw leen sax ma woon leen ngeen baal ma nag man moom samay vidéo nee naa leen nii la quoi gis ngeen lii mooy bulletin président Bassirou Diomaye Faye yéen a ngi koy gis nii boo leen demee fa ñuy voté man ngeen faa fekk bu ëpp bii mais yaakaaruma ne di ngeen fa fekk bu ko gën a tuuti mais exemple la rek pour ngeen xam nii lay mel yéen ñi may seetaan suñu papa yi suñu yaay yi ngir yàlla bulletin bi nii lay mel bulletin Diomaye Faye moom ñu ngi nekk nii boo leen demee fa ñuy voté di ngeen fa fekk ay enveloppe bi mën naa mel nii mën naa bañ a mel nii tamit ba léegi mais l'essentiel bi mooy di ngeen fa fekk ay enveloppe léegi rek ñaar yi moom la ñuy voté mais li koy jiitu mooy sa carte d'identité bi nga xam ne ci la sa électeur nekk da nga ko war a yóbbaale boo demee ca bureau de vote ba nga joxe ko ca table ba ñooña toog ñoom ñoo naan la demal fee nga tànn booy tànn fexeel ba jël bii ci renseignement yi may dégg sax ñu ngi naan comme candidat yi dañoo bari bu la neexee nga jël 5 wala yooyu mais l'essentiel daal bii moom xaw ma 5 ngay jël xaw ma 6 waaye na nga ko jël boo ko jëlee nga jël benn enveloppe nga dem ba ca mbañ gàcce ga mooy fi nga xam ne yow kese yaa fay dugg yow ak yàlla suñu borom boo demee nii ngay def da nga koy ubbi yéen a ngi may gis nii ni ma ubbee enveloppe bi nii nga jël Diomaye Faye kartam bi bu ko lem bu ko def nii ay lem ay affaire yooyu bu ko lem ni mu la ko joxee nii dugalee ko noonu yéen ngi may gis bu baax bisu vote ba nii la ñuy voté ci kàttanu yàlla xool leen bu baax li may def ngeen dugal président Diomaye Faye ci biir enveloppe bi boo leen ko dugalee ba pare ngir yàlla bu leen ko mar nit ko ñuul daa bëgg affaire de garaaw bu leen ko mar xoolal ni nga ko joxee di xam nga yow dañ laa jox enveloppe bi nii yow tijji nga dugal nga defaatal nii kese si xoolal bu fa nekk di ko garaawal wala nga koy lem wala nga koy tafak bul def dara nii simple gis nga xoolal tëjaatal nii
boo demee nga suruxal ko ci pax-pax boobu nga xam ne foofu la ñu naan nañ fa dugal kii enveloppe yi lii mooy vote bi lii boo ko defee kenn du la ne bulletin niil la kenn du la ne ay yooyu noonu lii c'est simple amul kol amul dara mais xàmmee leen ko ngir yàlla xàmmee leen ko bu baax moo nekk nii bu baax bi la te it kuy dem ngir yàlla yéen ñu yor ay bracelet Pastef boo leen di dem tekki leen seen bracelet yi jarul ay waaw Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay takk ay bracelet fii wala sol ay tisetu président Ousmane Sonko wala ay tisetu Pastef loolu boo leen demee foofu tamit doo leen dugg doo leen voté te ku leen taxawloo foofu ne leen doo leen fi dugg boo leen joteeg moom yéen a ko tooñ parce que loi bi da koy tere loi bi day tere jour vote ngay ñëw di takk lenn wala sol lenn luy wane ni màndargaw fii nga bokk wala fii nga féete loi bi da koy tere dama bëgg loolu ngeen xam ko ku ci jotee ak alkaati yaa tooñ de kon nag loolu dama bëgg mu leer ku ciy dem say bracelet yi nga takkoon tekki ko boo yoree t-shirt Ousmane Sonko wala Jomaay tekki ko solo sa yére correctement nga dem ca bureau de vote ya correctement nga voté correctement nga génnaat correctement bul fa nekk di wax di xoloo di voteel nga génn nga dem toog xaar résultat voilà man de lii laa xam te lii laa mënoon wax te wax naa leen ko li ci des nag mooy ñi jëleegul seeni carte yi ngir yàlla dem leen jëli ko dem leen jëli seen carte yi dem leen jëli ko fii ay bis fi des bis yu néew Macky Sall ay Macky li ko fi dese nag c'est non est-ce que yéen ngi imaginer Macky guddi yi nii laa ilaha illallah yow imagine toi yow fukki at ak ñaar nga yor ko nguur motaar yi di la topp foo génn ñu lay xàllal loo wax ñu ne waaw nga dem ba ay juróom-benni fan ak juróom-ñetti fan dese la saa yi non Macky nag jamono yi ku yaboo utal ko psychologue quoi mu koy defal Marème bul sori góor gi de bu ko sori del waxtaan ak moom bu baax a baax saa bi yàlla baax na am leen jàmm. joxe hélas. nu may joxe hélas. noppi naa. voilà alors président Ousmane Sonko moo njëkk a jël parole wax ak sénégalais li mu wax yëpp en wolof la donc jaaruma ci ñëwaat président Bassirou Diomaye Faye nag moom it daal jël parole bi. li mu njëkkee nag mooy remercier ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay alliés maanaam ñi bokk ci coalition Diomaye président mu daal ci teg di jaale ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ci suñu xeexum projet bi ñu bëgg teg projet souverain bi mu leen di ñaanal ñoom ñëpp suuf sedd seen kaw. beneen bi mu ne dafay delloo njukkal détenu politique yi nga xamante ne ñu dund nañu seen kaso bi avec dignité. mu ne tamit ñi nga xamante ne yépp dañ leen tëjoon en tout cas moom ci prison bu mu nekkoon mu di ci Cap Manuel ñu ci bëri ci ñoom bokk ñu woon sax ci manifestation yi mais nag taxaw bi nga xamante ne Pastef taxawu na leen jàppale bi ñu leen doon jàppale tax na ba waxtaan yi ñu doon am ak ñoom intégré nañ li nga xamante ne moo di projet bi. mu ne tamit mu ngi sant ñi nga xamante ne yépp ginnaaw bu ñu leen tëjee ñoom ñi nga xam ne ñooy responsable yu bëri patriotes yu góor yeeg yu jigéen ñi continuer woon di téye projet bi. patriotes yi nga xamante ne dara yittelu leen lu dul Sénégal bi nga xamante ne dañ koy teg ci yoon Sénégal bu naat. ginnaaw loolu nag nee na tamit li fi jot a xew depuis 2021 jaax 2023 ba 2024 bi ñu nekk nii dañu war a taxaw ñun ñëpp ne jeex na tàkk dootu fi amati. mu tourné nag ci président Ousmane Sonko daal di koy ne il faut que ma am lu ma xamal sénégalais yi président Ousmane Sonko. ginnaaw événement mars 2021 yi bu mu amee président Macky Sall dafa def déclaration mu ne li fi amoon du fi amaat jeunes yi tamit taxaw tontu ko ne ko boo ko defaatee ñu defaat lu ko raw. ma ñëw ne la il faut waxtaan am nga ne ma lu tax ma ne la. mënuñu bàyyi président Macky Sall di xool sénégalais yi ci bët di ñu menacer naan dina jàmmaarloo ak ñun nga nekk na ku responsable bi ma la ko waxee danga nangu. mais balaa ma ciy jokkoo ak ñi ma ci waroon jokkool yépp bay fixer rendez-vous président Macky Sall si diggu Covid mu dem fi nga xam ne moo di Kaffrine ak ca Fuuta di doo foofu ay sénégalais yu soloon lu xonk pare nax di menacer. di jënd ay armes di recruter ay forces de défense et de sécurité si laa xam nax ne kii suñu kaw la jëm te lu jéggi dayoo la fi naka indi te loolu du mujjee jàmm
te mujjewul sax jàmm. mu ne en juin 2023 bi ñu la barricadé maa ngi woon kaso mais man maa jël samay responsabilité jokkoo ak doomam bii di Amadou Sall pour ne ko comme sa papa déclaré na ne du bokkati ci élection yi yow rek yaa ko mën a dimbali ngir mu génn bu rafet te wax ko mu moytu ñi koy encouragé ci violence bi muy def nii. loolu nag yow président Ousmane Sonko yëgoo ko woon mais après wax naa la ko mais problème bi mooy ñoom bi ñuy bëgg a dellu ginnaaw c'était trop tard. mu teg ci ne ñi dee duñu dellu si ñi ñàkk seen cër du dellu si te ñu ngi am ay malade yu ñuy faj ci réew mi ak ci bitim réew kon ñoom dégluwuñu ma. ñi yépp nag may nettali c'est pour wax ne dama mës a bëgg jàmm ak dialogue muy man muy Pastef mais nag ñun dañu bëgg lépp tegu ci dëgg. loolu nag moo mës a nekk sama position en tant que Bassirou Diomaye Faye si wetu leaderam bii di Ousmane Sonko. bi ma defee ñaari weer ci kaso bi ñoom dañ fa ñëw ne ma mën nañ la génne wante dañ lay takkal bracelet si tànk ma ne leen man jëluma bracelet. ñu ne ma lu tax ma ne leen parce que defuma dara ba ñu may takkal bracelet. léegi li ñuy def mooy bu ngeen paree seen calcul politique yi ngeen di def ngeen delloo ma ci sama liggéeyukaay bi ngeen ma jàppee woon. mais bon comme dañu xamoon ne mën na am ma nekk candidat bi ñu jàppee président Ousmane Sonko li ñu ko doon toppee yépp ñu daal di koy jël jiiñ ma ko man itam ba ci sàccum portable bi te man nekkuma fa woon maa ngi woon kaso. ci la ne sax waa président yow sax ana portable bi image baa ngi nii. Le vol de portable. Alors que j'étais en prison. léegi beneen partie bi maa ngi koy defaat léegi parce que partie boobu noonu na dafa def ay révélation yu mag a mag ci ki nga xamante ne moo di Amadou Biberon Amadou Ba mi nga xamante ne xam ngeen ñoom ñëpp ñoo doon ànd di liggéey fële ci impôt et domaine. Amadou Ba moo nekkoon seen patron mais Amadou Ba dafa sàcc xaalisu sénégalais yi xaalis bu bëri ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Faye. président Ousmane Sonko ne woon na ko bu si wax waaye moom def na li ko neex wax na si ki nga xamante ne moo di Amadou Ba parce que ñoom jàpp nañ ne président Macky Sall de toutes les façons moom dafay dem kon ñoom amatuñu dara lu ñuy wax ak moom à part wax ak ki nga xamante ne moo di danger wu Sénégal di Amadou Ba mi nga xamante ne moo bëgg jël réew mi te jaay na ko ba pare te tamit mérité wu ko parce que loxoom setul sàcc na xaalisu sénégalais yi. parti bi nag annoncé woon naa leen ne parti bi spécial Amadou Ba bi nga xamante ne mooy candidat wu France di candidat wu occidentaux yi di candidat bi nga xamante ne moo naka gën a dugal Sénégal si lëndëm ci pax boo xamante ne xamuñu kañ lañ ciy génn te moom président Bassirou Diomaye Faye daf ci wax ndax da koo xam bu baax ndax Amadou Ba moo leen doon jiite ñoom ñëpp fa li nga xamante ne moo di ci impôt et domaine après daal di nekk tamit ki nga xam ne moo di ministre des finances. donc moom mu ngi commencé parti boobu di wax ne président danga ma ne woon bu ma wax ci Amadou Ba mais bon comme man dama dëgër bopp te loolu sax moo ñuy tax ñuy xuloo tout le temps man ak yow dama bëggoon rek mottali ci li nga wax di xam ne loo wax ci jubadiwu waajooju rek doyul. mu ne ko président bi nga xamante ne yow Macky Sall daf la dàkk ci impôt et domaine danga ñu bàyyi li syndicat bi waaye danga ñu bàyyaaleel ki nga xamante ne moo di Amadou Ba ndax lépp liñ doon def pour xeex sàcc bi Amadou Ba doon def ci impôt et domaine ak ci ministère des finances après ñun ñi loolu lañu continuer tamit di ko xeex. en 2016 syndicat bi dafa defoon conférence de presse sax pour wax Amadou Ba ne doy na ndax ay agents yoo xam ne dañuy dem ci ay société def seen liggéey pour wax entreprise bi ne temps ngay fay Amadou Ba da doon bind lettre yi ci suuf ngir décider ne baal nañ société boobu noonu li mu waroon fay muy ay milliards u Sénégal te loolu illégal la. loolu loi da koy tere te ñëpp xam nañ ne daf doon jaaraat ci suuf pour encaisser société yooyu noonu lu gën a néew li mu war a fay sauf que du dugg ci poche état ci poche am moom poche boppam la doon dugg. mu continuer na mu ne ci bi ñuy njëkk a jàpp ki nga xamante ne moo di Amadou Ba société ciment la woon te mu ne ko yow mi président Ousmane Sonko yaa ko menacé woon ne da ngay porter plainte mu daal di dellu ginnaaw. yox nañ liste entreprise yi yépp yi nga xamante ne Amadou Ba daf leen baal ay impôt te ñoom ñëpp ay société tubaab lañ
te ñun ñëpp xam nañ ne defu ko gratuitement moo tax bi ma déggee ñu ne dañ koy accuser mbirum guerre ak ay juge ma ne ki ko def candidat ci boppam sax xam na ko donc man dara bettu ma ndax waa jooju xam na bu baax ki nga xamante ne moom la ko sikkal te pourtant moo ko jël daal di koy fal mu ne ci atum 2023 bii nii rek am na benn dossier boo xamante ne man maa woo ki nga xam ne moo di l'honorable Guy Marius Sagna ci kaso ba ma nekkoon ma ne ko demander enquête fële nga xamante ne moo di ci assemblée nationale ndax dafa am benn société tubaab bu waroon fay Sénégal 150 milliards moom Amadou Ba mu ne leen fay leen 14 milliards xool leen loolu rek ndax lu jaadu la mu ne au même moment am na lu mat 5000 doomu Sénégal yoo xamante ne ñu ngi lap di dee ci géej gi di jël gaal gi di fa dee te dara taxul leen def loolu noonu lu dul ndóol gi ñàkk liggéey ak yaakaar bu tas donc loolu du dëgg du yoon mu ne kon nag bu ma déggee ñuy wax ne Amadou Ba mooy expérience bi damay ne waaw wante expérience Amadou Ba man Bassirou Diomaye Faye bugguma ko soxlawuma ko yàlla bu ma ko am mu ne ndax expérience mën a sàcc expérience mii kër expérience mën a suufu nit di la dugal ay coups expérience njuuj njaaj expérience détournement nit ku mel noonu man bugguma am expérience am mu ne dama décider ci 15 ans yi ma def ci impôt et domaine ne man liggéeykat bu sérieux bu jub di jubal lay doon te surtout dama bëgg jëriñ li nga xamante ne moo di sama réew am na lu gën a graaw lu Amadou Ba def bi nga demee yow président Ousmane Sonko bàyyi ñu projet de réforme bi nga xam ne ci peyooru liggéeykatu impôt et domaine yi la waroon nekk mun ko Amadou Ba àndul woon ci réforme boobu donc lan la def dafa bloqué lettre de transmission bi ñun ñi nga xam ne ñooy liggéeykatu impôt et domaine dañ ko sonaloon tongal ko teg ko pression bu métti li mu def lu graaw a graaw la dafa bind benn lettre boo xamante ne c'est une fausse lettre donc faux la def changer date bi signé ko def numéro boo xamante ne baaxul daal ñu koy jox comme preuve ñun nag bi ñu vérifier parce que courrier yi mën nañ ko vérifier xool numéro yi ci leen gis ne correspondre wul donc li mu def faux la déjà mu ne beneen bi mooy dama bëggoon wax ci mbirum franc CFA bi parce que franc CFA bi gis nañu ay ñaari opposant muy moom ak keneen ki nga xamante ne moo di Khalifa Sall tudd leen waaye man ñaar ñu muy wax xam naa leen ndax ñoom ñaar ñoo wax ci mbirum franc CFA bi ndax ñun dañ cee wax ci programme Diomaye président bi di wax ne dañoo bëgg am li nga xam ne moo di souveraineté monétaire maanaam moom suñu bopp ci mbirum xaalis bu fekkente ne CEDEAO ak UEMOA condition yi leen di tegal ñoom bëgguñu cee tegu donc ñoom dañ cee wax di wax ne loolu ku bëgg daane réew mi rek mooy xalaatee noonu mu ne ñaari candidat yooyu na seen maître bi nga xamante ne moo di France la ñu nekk di défendre tubaab yi la ñu bëgg dalal seen xel wante ñun li ñu wax xam nañ ko bu baax munoo ne da nga bëgg Sénégal bu moom boppam bu tekki bu naat bu am avenir ba pare te doo moom sa bopp ci wàllum xaalis ak koom-koom doo am sa indépendance su bopp mënul nekk donc loolu mooy parti wu Amadou Ba bi li ma bëgg a terminer mooy fi nga xamante ne dafay wax ne waa nguur gi bi ñu xamee ne officiellement moom mii nekk na candidat dañoo ñëw daal di koy tere téléphone bi ne ko mënoo waxtaanee politique mu daal di mujjee gedd téléphone bi d'ailleurs sax loolu moo tax mbirum franc CFA bi ñoom niñ ci bëggoon dolli ci projet bi parce que projet bi projet président Ousmane Sonko 2019 solution la ñu continuité bi la dañ cee waroon def ay rectificatif mais muy moom muy président Ousmane Sonko mujj ñoo coordonné mujj ñoo wax pour mën a def changement yi ñu waroon def si parti boobu noonu donc loolu daf ko bëggoon leeral mu ne tamit poste vice président bi ñuy dégg buñ ci yàq xelu nit ñi ndax loolu lu leer lañ ci bind dañu wax ne président ak vice président la ñuy falandoo donc loolu leer na ne du pour élection yi du pour mandat bi pour beneen mandat la donc ñii di wax ne loolu dañ koo teg pour mën a teg Ousmane Sonko vice président c'est faux dafa bëggoon leeral loolu wax na tamit ci foncier bi nee na il faut que ñu xam ne le fait que mu am loi buy wax ne suuf si kenn moomu ko loolu problème la ndax par exemple ñiy bay suñu bëggee dem ci banque leb foofu noonu et tout il faut que suuf si ñu moomal ko seen bopp pour que banque mën leen financer donc loolu dañ ko war a réformer waat pour que ñi nga xamante ne ñooy bay ñooy gérer wàllum li ñuy lekk et tout ñu mën a moom seen bopp ñu mën leen teg ci conditions yi nga xamante ne ñun
ñun dinañu mën a dundal parce que projet bi tamit dafa wax ne souveraineté alimentaire donc souveraineté alimentaire munoo ko am bu fekkante ne yow mbiru suuf da nga cee am problème. wax na tamit ci li nga xam ne moo di mbirum ndox bi wax na tamit ci projet yi nga xamante ne vraiment moom la ñu bëgg a teg pour sauver Sénégal ak doomu Sénégal yi yépp moom pare na moom Bassirou Diomaye Faye pour joxe lépp li mu mën ak lu mu mënul pour sukkale Sénégal pour sénégalais yi mu jubóolewaat leen pour sénégalais yi li nga xamante ne mooy seen ay demande te ñu soxla ko ci wàll bu ne parce que fépp feebar ñu mën a régler nag problème yooyu noonu yépp teg ko nag ci patriotisme maanaam bëgg sa réew teg ko ci loxo yi set teg ko ci li nga xamante ne moo di sacrifice teg ko ci li nga xamante ne moo di yërmande bi ñu war a am ci population sénégalaise bi donc loolu laa leen bëggoon résumer voilà ba beneen yoon. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.